دعوتي قناتنا دعوتي من مادي القرآن جزاك نودغنان سميو ديباوان كما سيد جسكيمان من بنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk yi noo ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu nangul leen te nangul nu mu barkeel leen te barkeel nu noo ngi ñëwaat ci jataay yi nga xam nañ koo jagleel weeru koor di jariñu ci alquranul karim mi wàccoon ci biir weer wi xam ngeen ne ren dañoo tànn al amsal mooy niiral yi sunu borom yàlla indi ci alquran ay amsal yoo xam ne mi ngi jëm ci jël alal joxe ko ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala ni mu rëyee borom bi itam ndeysaan ñagal la ko làkkal la ko ba nga xam ne du yàqu lépp lu ko yàq mu wax la ko tey jii sunu borom subhanahu wa taala niiral bi muy joxe mooy ñi nga xam ne nag dañuy jël seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla te ñaar tax ba jiitu mooy al ixlaas mooy ñoom yàlla rek yàlla kott yàlla dong yàlla kese moo tax ñuy jël seen alal yooyu di ko def ci yoonu yàlla ndax dañ cey sàkku ngërëmul yàlla allahu akbar dañ cey sàkku ngërëmul yàlla maanaam yàlla gërëm leen lañuy sàkku te xam nañ xel ne ngërëmul yàlla moo gën a rëy lépp àjjana sax baax na naam waaye ngërëmul suñu borom yàlla ko gën a rëy wa ridwaanu min allahi akbar loolu la borom bi subhanahu wa taala wax wa ridwaanu min allahi akbar loolu la suñu borom subhanahu wa taala wax ngërëm lu bàyyi ko ci suñu borom yàlla day lum tuuti rek rëy na borom bi da ko nakiral wa ridwaanu min allahi akbar nee na loola nag mooy kiilu ga loolu mooy texe gu rëy ga waaw bu ñuy wax alfawzul azim dëgg mooy ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala moo tax mooy li waa àjjana mujj a dégg ci suñu borom yàlla mooy gërëm naa leen allahu akbar àjjana ngërëmul yàlla moo fa gën a neex borom bi nee na bu ma la bëggee jox niral ci ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu yàlla waaye nag dañ cey sàkku ngërëmul yàlla kon tagg ku leen tagg ku naan ay moo ñi lañ fi ay cay ñoom ñi li ñuy joxe cay waaji li muy joxe loolu taxu leen a jóg yaay dog buumi gàcce yi taxu leen a jóg yaa fi jële ñàkk gi taxu leen a jóg loolu bëgguñu koo dégg sax ñii ni yàlla yoo xam ne bëgguñoo dégg sax loolu buñ la joxoon nga bëgg a taxaw di ubbi buntub tagg leen dañ lay mere ndax loola taxutoon ñuy joxe wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim mooy ñooñu ñu am tawfeex lañ bi maanaa ngëm gi yàlla dëgër na ci ñoom dëgëraay boo xam ne li ñuy joxe bakkan bi ni mu bëgge alal ni bakkan bi bëgge alal ba tax nga xam ne li ñuy wax attaqaus muy daaslu mooy ngay waaj a joxe mu naan muy mel ne daal ku bëggut a joxe ñoom loolu mucc nañ ci ñoom bu ñuy joxe dañ naan këcc waaw maanaam tàggatu nañ ci buntub joxe ba luf nañ ci buntub joxe nga xam ne ñoom bu ñuy joxe duñ ko yëg sax seen bakkan moom mënu leen a aaye joxe seen bakkan mënu leen a gàllankoor ci ab joxe waaw ndax tàmm nañ ko te jëmm yàlla rek tax ba nga xam ne si léegi moom bakkan naan leen mbaa du ngeen ñàkk ak seytaane di ñëw naan mbaa du ngeen néew dooleeg yàpp nopp nañ ca loola ñoom
wa mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tathbitan min anfusihim sun boroom yàlla nee na ñooñu nag kaay ma jox la seen niral ka mathali jannatin bi rabwa asaabaha waabil fa aatat ukulaha difayn fa in lam yusibha waabilun fa tal wallahu bima taamaluuna basir ñooñu loolu ñuy joxe ci yoonu yàlla te sàkku ngërëmul yàlla dong moo tax ak dëgër gu ñu dëgër ba nga xam ne seen bakkan du leen gàllankoor mukk ci joxe gi dañoo mel ne ab tool kamasali janna daa mel ne ab tool borom waxul bustaan janna la wax nga xam ne maanaam baatub janna baatub jinna baatub junna lum ci doon nga xam ne musallas la jinna mooy ak ndof mooy xel mu muuru junna mooy ab pakk nga xam ne si tey bi nga ko yoree moom pakk bi day muur lépp loo xam ne si maanaam mën naa agsi ci yaram wi rek li ñuy wax protection lay doon bu dee janna itam mooy tool boo xam ne si garab yaa nga ko ma nga fees del ci biir tool bi ba nga xam daanaka xaw a gis mën a gis tool bi sax far day mel ne janna boo xam ne tool bi ci waxam ma nga nekk ci aw tund di rabwa nga ne tundu de lu fa nekk moom te nekkul ci aw xur mbaa dana gaaw a jot ci ndox mi mu ne waamee ko fa waame moo daa fanaanee taw ci kaw tool boobu lan ban xeetu taw mu ne waame xeetu waame tool bi mi ngi nekk bi rabwa wala bi rubwa aw tund wu mag nekkul ci ay xur nekkul ci ay wihaad nekkul ci ay mbartal waaye dafa nekk ci aw xuru maga mag bi rabwa kamathali jannatin bi rabwa xoola li ñuy wax na mu dogoo moom tool ba placement bi ni mu amee placement moom tool boobu noonu suñu boroom yàlla fa daane jaa sotti am ndox mu ñuy wax waabil muy aw waame asaabaha waabil fu mujj mooy yeneen tool ya lañu baaxoo di ko joxe moom da ko ful bu doone daa dend ak tool boo xam ne si baaxoo na di joxe fukki barigo moom daa joxe ñaar fukki barigo walla jëmmi tool bi ci boppam lim joxe daa fulu maanaam lim joxe ren daa ful lam joxe woon déwén lam joxe woon daaw laa bëgg a wax fa aatat ukulaha difayni te lim joxe ukulaha la waxul meññan mi de mooy loo xam ne àgg na fuñ ko mën a lekke fa aatat ukulaha difayni sunu borom yàlla subhanahu wa taala nee na ñooy nag ñoom la ñu waaye almuqarrabuun waaw ndax ci biir joxekat yi itam dañoo def ay xeet ay catégorie lañ def am na ci ñoo xam ne moom yàlla da leen a jox ay ngëm yàlla yu dëgër lool yu xóot lool sunu borom yàlla jox leen itam ak dëgg lool ñooñu ñooy ñi gën a kawele ay mbir ñoom moom misaal bu njëkk bi ñoo moom niral bu njëkk bi bu dee ñi nga xam ne ndeysaan ñoom ay muqtasiduna lañ ay joxekat lañ naam waaye man naa am àgguñu fu njëkk fa ci buntu ixlaas ñee ñoo leen ci raw ci buntu dëggu ñee ñoo leen ci raw waaye ala kulli xaalin daal teewul ñoom am nañ rek lu war a mën a tax ñu am dara moo tax ndox mi bu fekkee ne suñu borom yàlla nee na du waame itam fa in lam yusibha waabil fa tal kon mësay li ñuy wax taw bis wisal waaye même taw bis wisal ba ci taw bis wisal sax bu fekkee ne wàcce na ci itam du tee tax du tool ba dana am dara ndax ni mu dogoo ak placement bi moo tax benn mu am waabil wala mu ñàkk am waabil am li ñuy wax tol du tee mu baax fa in lam yusibha waabilun fa tol borom bi tekki ne li ngeen di jëf lépp nag ni ngeen xam ne maa ngi koy gis wallahu bima taamaluuna basir xoolal sun borom subhanahu wa taala ci laay bokk jullit yi nim fi réyale mbirum joxe ab jullit day joxe ab jullit ab joxekat lay doon bu amee lum joxe ci alal baax na su amul lum joxe ci alal te am xam-xam bu mu joxe baax na bu amul xam-xam bu mu joxe te am kàddu yu baax yu mën a joxe baax na jullit dafa war a am njëriñ moo tax suñu borom subhanahu wa taala buntub nafaqa daanaka mboolem ay mustaqaatam yépp indi na ko ci alxuraan boo ne anfaqa ma ne la
ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiyatun ala urushiha boo ne yunfiqu laa yu bëri moom yunfiquuna alladina yunfiquun boo ne nafaqa wa ma anfaqtum min nafaqa léegi nga agsi ci kan insha allahu taala boo ne masdar ma sax xashiyatul infaq boo ne ismu faa'il ji sax wal munfiqiina wal mustaxfirina bil asxaar maanaam mustaqaatam yëpp daanaka yàlla indi na ko ndax xam ngeen ne xeet wii ñu nekk nii alal daf cee am doole lool ndax buñ dee aji alal dana ñëw buñ dee joxe asaka alal dana ñëw buñ dee dimbale ñi ñàkk alal dana ñëw lépp luñ dee def ci lu baax rek daanaka boo xoolee alal dana ñëw waaye nag alal jooju ak ni mu amee njariñ ak doole ji ni mu rëyee lu koy yàq moom yomb na lool sunu borom subhanahu wa taala moo tax mu ciy bàyyi lu xel bu baax a baax a baax a baax yéen ñi yàlla sa borom jox alal ci mbaaxam ak yërmandeem yéen ñi yàlla sa borom mane gan seen loxo jot seen ginnaaw am ngeen buntu bu rëy rëy posé bu rëy rëy ci mën a am ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala ak njéggalu yàlla waaye na fekk yàlla rekk tax ngeen di joxe xoolal ki nekk ci biir raglu bi hôpital bi nga xam ne 1 million moo gannaaw yàlla ci lay mucce ndax dañ ko bindal loo xam ne si moom amu ko waaye yow sa jëm bopp boo ko joxee 1 million bi moom mu wér mën naa am sax muy koo xam ne su wéree ca jaamu yàlla kenn du ko ci raw ci taxaw guddi ya kenn du ko ci raw ca naafile kenn du ko ci raw ci mbaaxu yàlla nga joxe lu tax mu wér ba delluwaat ca liggéey ba xool ki nga xam dafa xëy amul lu mu yóbbu këram nga fexe ba nga xam ne si am na lu mu lekk lu njabootam lekk foofu li fi juddoo ci ay tiyaaba yàlla dong moo xam ne mu toll waaye nag lay tax mu am njëriñ mooy nga di ko def jëmmi yàlla rek tax waaw bul ko tuddaat feneen bul ko feeñal lu may nga xam ne feeñal nga da ngaa jàpp ne dana am ñeneen ñu ca mën a jariñu dégg nga ndax maa ngi fàttaliku bis boo xam ne weeru koor jenn waay ju dogal donga yi dégg nga damay joxe misaal rek nag am ku ma woowoon mu ñëw fekk si ko kooku noonu bi muy dem da doon jooy ndax lu ko doon jooyloo dane man dama tiit sama bopp ndax kii li mu def nii man wóor na ma ne maa ko dàq wóor na ma ne lii mu def nii maa ko dàq waaw waaye lu ma gàllankoor ba defuma ko lool la am jafe-jafe lan moo ma gàllankoor wallahi yu bëree yu baax yoo xam ne mën nga koo def yaa ngi ci biir weeru koor am na ñoo xam ne mën ngaa gàddu seen ndogu yi laa wax seen ndogu yi weeru yëpp mën nga koo gàddu la ñuy ndogoo la ñuy xëdd lépp mën nga koo gàddu te du la wàññi dara te loola day bis boo demee ci sa borom subhanahu wa taala ba fekk ko fa la cay juddoo ci tiyaaba da nga xeeb sax la nga doon def waaw xoolal ñi nga xam ne ndeysaan yàlla da leen a xéer ci barab yi nga xam ne lu baax rek lañ fay def ñu fay yóbbu seeni alal te jëm yàlla rek tax te duñ bëgg sax feeñu ñooña mën naa am sax buñ duggoon ca barab yooyu ñu bëree bëri ca ña nga xam ne ñoo fa nekk duñ xam ne ñi ñooy def loolu waaye jëm yàlla rek tax ñooñu suñu borom yàlla rek xam seen tiyaa ba fu mu toll moo tax yàlla da leen bàyyiloo xel ci buntub sellal ibtigaa mardatillah maanaam sàkku ngërëmul yàlla dama koy baamu di ko baamuwaat nit ki lépp lu muy joxe na ngay sàkku ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala loolu su amee rek yàlla mën na koo nangu bu loola bu amee rek yàlla mën na koo ful loolu bu amee rek suñu borom subhanahu wa taala teraanga dong la cay tegal borom yàlla nañu yàlla sa borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmaaneem jox lu ñuy joxe waaye itam jox nu xol boo xam ne bu tàlli la bu ko mën a joxe te jëmam rek tax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin